Baay Seex Tijaani ñun de yaa ñu moom Baay Allah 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 la ilaha illallah Allah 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 la ilaha illallah Maam Ibra Faal dañ lay way ba dee Maam Ibra Faal dañ lay way ba dee mbokki internet Bally Actu ñu ngi amaan mbégte bu baax a baax nekk fii ci Guédiawaye ziar si kilifa gu baax ku tedd ko xamante ni macha allahu taala borom njaboot la cheikh murabbi la di tarbiya ay xale teg leen ci yoon fukk lu man baadara waxtal chehri loda astaraha waxtal kibari ndaw moom bu góorgóorloo ci njub ak jaamu yàlla ak jàng xam-xam ak wattandiku moytandiku jotaayu way taxit yi dafay mujj nekk mag mu ñu ràññee ci mbaax ak diina ak sell ak mu jub Baye Cheikh Dramé di jëmm joo xamante ni mi ngi ci biir faydu bi doon kenn ci biir liggéey bi doon jàmbaar joo xamante ni du ñu def lu dul bàyyi ko mu nuyoog yéen présenté waaye ñu waxtaan ak moom ci biir gàmmu gi nga xamante ni moom mooy mawlidu nabi di guddi goo xamante ni si la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ mu doon teraangay àdduna bi yëpp ndax moom mooy rahmatan lil alamina noonu ko Seydi Hadji Malick doon defee depuis 1902 Cheikh Khadim radiallahu taala anhu tàmbale ko 1918 woote ko ci woote bu rëy boobu waaye lu jiitu 1918 bu ko daan def ci ndigalu waajuram àdduna bépp ànd ak Baye Niass kenn ku nekk xam taxawaayam ci diine ak ci réew mi ak ci bitim réew boo demee Niger dafay mel ni nigérien yëpp ay sénégalais lañ ngir liggéeyam bu rafet ci diine ak ci l'islam waaye dañul di fa bàyyi ay cheikh murabbi yoo xamante ne saa su nekk fa mu tegoon tànkam bu geesoo rek gis leen ci sell ci njub. Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense. ñu ngi sant Cheikh Ahmad Tidiane di ko gërëm di sant Maulana Cheikh al Islam di ko gërëm ñu ngi sant waa Banlieue Actu yëpp di leen ñaanal yàlla tawfeex ak yokkute. Baye Cheikh Dramé nekk fii ci Guédiawaye ci suñ digalal sëriñ Maulana Baye Cheikh Tidiane Touré mu digaloon ñu ne nañ ñëw Guédiawaye toog fi liggéeyal Maulana Cheikh al Islam jox ñu ndigal nañ yar suñ bopp yar xale yi ci ndigal loolu nag lañ fi nekkee toog fii di dimbalante ak jaamu yàlla yi ku ñëw laaj wérde Tidiane ñu jox la ku soxla wérde tarbiya ñu jox la ku soxla dolleeku ci yàlla ci wàllu seyru ak xam-xam ñu dimbale la ci tarbiya loolu rek lay firi tarbiya loolu lay firi mooy yar mooy éducation donc éducation spirituelle la boo xam ne da ngay yar sa bopp yar sa bakkan ba méngoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ay jikkoom jël taxawaayam jël ay yitteem ci fànn yëpp su ko defee nag boo góorgóorloo ba loolu yëpp nekk ci yow su ko defee nag nga fexe nag loolu tamit nekk ci xale yi. Maam Ibra Faal ko ci yaay borom Maam Ibra Faal ko ci yaay borom incha allahu rabbi société bi penc mi dafay jag mais penc mi mënul jag mukk fekk nit ñi seen i jikko defaruwut moo tax nag diine moo ñëw nekk solution bi nga xam ne képp koo xam ne tënku nga ci rek dox ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee rek incha allah am nañ yaakaar ne toj-toju jamono bi ak jafe-jafe jamono bi loolu yow doo ci bokk. moo tax ñu ngi sant yàlla ba nga xam ne am na ci ndaw yoo xam ne dëgg-dëgg ci jamono bi lañ nekkoon daan def yu kenn xamul daan tuux daan naan daan def yu doy waar ñiy nekkoon ci kaso bi alhamdulilah ñu ci bëri góorgóorlu nañ ba ñooñu biñ génnee ci kaso bi delluwaatuñ ci kaso bi góorgóorlu nañ it ba nga xam ne ndaw ñi nga xam ne biñ juddoo ci kër yiñ jógee yàlla def na jotuñ leen jàngal diine jotuñ leen préparé ci wàllu diine jëlaat nañ leen ci société bi indiwaat leen yar leen ci wàllu diine bañ bëgg yàlla xam yàlla bëgg yàlla topp yàlla kon su fekkee ne loolu moo nekk mission Baye Niass kon dëgg-dëgg da ngay gis ne kon Baye moom mission bi yëpp sax moo nekkoon ndaw ñi dellu ci yàlla ndaw ñi jub ndaw ñi bàyyi xel seen société moo tax na ñun suñ liggéey yëpp ci ndaw ñi la boo xoolee la plupart ñi ngi fiy gis ñëpp bi jaawaguñ ay xale lañ yoo xam ne formation Karl Marx lañ am formation tubaab yi lañ am su ko defee buñ jógee foofu nag ba ñëw fii ñu yaraat leen ne leen nii la ko Karl Marx déggee waaye nag ñun yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii la ko déggee waaw nii la ko jàngalee su boobaa nag buñ defee comparaison dinañ gis ne yonent bi moo am raison parce que yonent bi rek moo xam ne àdduna mun a doxee ba nit ñi mën ci tegu mën ko roy mën ko xool loolu moo indi gàmmu loolu rek moo fi indi gàmmu ñu jàngal ñu kan mooy yonent bi nan la meloon nan la doon waxee nan la doon defee ba ñun ñëpp ñu xool ci yonent bi roy ko ndax ñu mën a avancer suñ tox moom ab tijaan du ko def bu fekkee da ngay jëfandikoo mégo dañ la koy tere bu fekkee da ngay jëfandikoo yeneen yu bëri dañ la koy tere wa ilaa duñ la jox wérde bi kon da ngay gis ne tarixa bi loolu garanti la ci loolu kon ndaw yëpp man dama gis ne sax dañu waroon fuug lu tarixa tijaan parce que tarixa tijaan lim lay njëkk a tere mooy tux kuy tux doo laal sama yëf te wax dëgg fa yàlla ginnaaw bi Cheikhu Tidiane dundee ba jógee koo fi loolu moom ñu ngi ko seetlu ci kenn muy Maulana Cheikh al Islam muy bàyyi ci moom rek lañ gis xeet yi di bëbb
ci ay lim ci ay nombre yu jéggi dayo te daw di dugg di màbb di uy si faydu Cheikh Tidiane waxoon na it mu ne faydu boobu buy dikk dana fekk dëgg-dëgg nit ñi mu fekk leen ci xat-xat bu tar ci mar yàlla gu tar ci réeree yàlla gu tar mu ne ci jamono boobu ci crise boobu lay fekk nit ñi mu ne jamono boobu la faydu di ñëw te ci la nit ñi di jàpp di mën a egg ci yàlla mën a jotee seen càkku defi kon moom faydu rek la wax appellation boobu nag nit ñi ñoo koy wax faydu nangam faydu nangam faydu nangam waaye nag faydu rek moo am xaal yi nag moom moo ute xaal yooyu nag loolu ku ne xam na ko xaal moom macha allah ñëpp yemuñu donc ñii seen xaal nii la ñii seen xaal nii la. macha allah diggante Baye moom ak gàmmu ku ne xam na ko ndax Baye mooy gàmmu ndax Baye moom yonent bi rek la bëggul ku dul yonent bi wax na ci aqi boppam ne moom Baye inna ni qablal baraya hubbuhu soxlul jinaani lu jiitu am ak sax mbindeef yi mu waxee ko ci xaal bu doy waar sax mu ne li nekkoon pas-pas xolam daal moo nekkoon bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba yegg si sax ne wa huwa akli wa sharabi wa huwa diini wa jinaani lu nekk wax na ko ci yonent bi mooy sama lekk mooy sama naan mooy nangam mooy nangam. kon Baye jamono bi bu weer bi jotaan rek ci lu gàttal loo xam ne ñiy seetlu internet yeeg ñi nekk ci télé yëpp xam nañ ko dañ koy wëyantoo sax ay abiyaadam yoo xam ne moom moo ko wax fi muy wax naan hani an li ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun badali nazirina jamaaluhu hilaalu rabihi fii jaa muhammadun fatamalana al bushra wa amma nawaaluhu mu nekk weer boo xam ne moom bu jotee loolu lay way di ndokkel boppam ci weer bi weeru soppeem bi weer bi nga xam ne moo gën ci weer yi ki ci juddu moo gën ci li yàlla bind Baye mu ne dëgg-dëgg weer bi bu jotee dama bëgg ñëpp ñëw ndokkel si ma man parce que weer bi mooy sama weer ku ne xam na ne Baye moom mu ngi judd ci rajab mais bu rabiul awal taxawee rek day wax mu ne na ñëpp ñëw ndokkel si ma parce que weer bi mooy sama weer parce que mu ne moom bëgg yonent bi rek mooy pas-pasu xolam amul leneen lu mu bëgg lu dul yonent bi kon nag moo tax diggante Baye ak gàmmu wax dëgg fa yàlla ku nekk xam na ko Baye macha allah léppam dafa niru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baye jëmmam jëmmi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam dem na Makka du benn yoon du ñaari yoon chérif yi wala naar yi gis ko ne ñoom niñ gisee yonent bi ci gént noonu lañ gis Baye Niass mu mel chérif yi ñoom yàgg nañ ko wax loolu te loolu luñ confirmer la nit day gént yonent bi gis Baye Niass ne kii laa géntoon démb kon Baye bu dee ci jëmm rek jëmmam rek dafa jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne Baye wax na sax mu ne suñ portale woon yonent bi ci xaqiiqa moom sama jëmm mooy feeñ Baye mu ne maag yonent bi amuñu benn différence ñenn ñi sax nee nañ dafa weex rek man ma ñuul te man dem naa ba yegg ci yonent bi boo xam ne sax daf may ma weex ni moom delluwaat ñuul kon Baye wax nañ ne ci tolluwaay ci taxawaayam ñu ne taayu yonent bi la amoon ñu ne xattaa ci yaram sax ñu ne ni yonent bi tolloon la toll wax nañ ne sax dem nañ ba ñu ne sax ci poids ni yonent bi doon peese ñu ne buñ ko peese woon ci jamono bi ñu ne Baye noonu la toll ba ci kaalaam gi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne noonu la Baye mel teg kon Baye moom dafa niru yonent bi ba jeex tàkk ci yonent bi ba jël doomam yi ku judd rek Muhammad la tuddee soog ci teg beneen tur Muhammad Abdallah Muhammad Nangam Muhammad Ahmad Muhammad Nangam Baye moo jur doomam yëpp mu tuddee leen yonent bi parce que nee na moom yonent bi rek la bëgg waaw moom doomam yëpp yonent bi la leen tuddee ñëpp yonent bi la leen tuddee doomam yu jigéen yi mu tuddee leen njabootu yonent bi ñii ay soxna yonent bi ñii ay doomi yonent bi mu jël njabootam gi yëpp tuddee leen yonent bi doon dundee ni yonent bi doon dundee di wax ni yonent bi daan waxee feeñal jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mag ñu bari dañ daan wax ñu ne Baye képp ku mësta gis yonent bi ku ko gis rek gis nga yonent bi képp ku mësta fekkee njàngaleem yonent bi nam doon toogee daan jàngale nam doon toogee daan defee ci jumaam ja ñu ne boo ñëwee gis Baye ne muy defee rek su boobaa dootoo laajte. la plupart ñoom ñiy weddi bidaa naan gàmmu bidaa la mooy ñi nga xam ne bu weer jotee dañ leen di fay dañ yore ay financement te ñi nekk seen ginnaaw di leen di jox xaalis boobu ñuy xas yonent bi naan ay bidaa la ak nangam xam nañ loolu ni mu demee. xam nañ ñi nekk ci seen ginnaaw ay réseau la yoo xam ne ay franc-maçon ay occidentaux ay nit yu bon ñoo nekk ci ginnaaw sol masque l'islam sol ay yére l'islam ne leen kaay leen ngeen diingat mag ñi parce que xam nañ ne avenir u l'islam mooy tasawuf ñooñu ñoo xam yonent bi ñoo xam dayoog yonent bi ñoo xam darajaay yonent bi ba bu yonent bi juddoo ñu màggal juddoom wane juddoom feeñal juddoom jàngale ko pour nit ñi xam ne dëgg-dëgg yonent bi mooy modèle de référence bi ñooñu ñuy wax nag ñuy diingat dañ leen jox ay financement
parce que xam nañ ne yonent bi buñ ko jàngalee ci àdduna bi ñu xam ko seen kuréel yooyu yëpp dana tëralu dana daanoo waaye ñoom ñu koy wax yëpp waxuñ ko ngir yàlla parce que ñoom ñu ngi màggal seen juddu ñu ngi màggal juddu leneen kon ñoom bañuñ màggal juddu yonent bi mais wax gi ñu koy wax ci kaw di ko réerale nit ñi du dara xaalis buñ leen jox la xam nañ lépp quoi ñun ñëpp xam nañ financement yi man su ma nekkul si ñoom it xam naa ko ci nekk wala am naa ñu ci nekk xaalis rek lañ leen di jox kon bidaa bi jar na ko. maa ngi sant Banlieue Actu di leen gërëm ci seen taxawaay ak seen liggéey bu rafet di leen ñaanal yàlla tawfiq di ñaanal suñ xalifa Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahima Niass ak suñ imam Cheikh Ahmadou Tidiane suñ porte parole Cheikh Mahamadul Mahi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر من دار العظيم. La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.